abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عونك يا معين وبك نستعين بك شيخ الخديم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal àq di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole mu jéggal te nangu nu sunu liggéey ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. nu fas yéene tàmbali jotaay bii nga xam ne moom lañ fas yéene seq ak yéen muy jotaayu xasiida nag su ànd ak dogal borom bi di leen ciy faral di jukki lenn ci xasiida yi Cheikhina Cheikhul Xadim di ci leeral suñu kéem kàttan. mën naa am sax jubluwuñ ci ne sëriñ bi lii la bëgg a wax waaye baat yi kat nangam lay firi ci làkku arab boo ko waxee rekk dina tax nit ñi man cee gën a déggee dara. sëriñ bi nag lam ci jublu moom moo ko xamal boppam. mën nañ cee waxit ni nangam nii lañ ko déggee waaye sëriñ bi lam ci jublu moom jéemuñu koo sax xalam. kon loolu dinañ ko jukki ci jotaay xasida yi. mu mel ni daanaka jaruloon sax ñuy leeral ginnaaw bi ñu tuddee tur wi ne jotaay xasida yi di leeral ne dinañ ci jukki xasida yi Cheikhina Cheikhul Xadim ndax bari na ñoo xam ne am nañ ay xasida wax ci leneen. am na sax ñoom ay xasida tagg ci yonent bi mbaa ñu jàngale ci waaye bokk na ci tawfiq bi suñu borom defal sëriñ bi mooy saa yu ñu tuddee xasida rek xelam yëpp dem ci xelu ñëpp dem ci moom. kon loola mën naa firndeel wax ji sëriñ bi waxoon ne karaamati xattu yadi sama karaama daal mooy li ma bindal sama bopp. ndax loolu kéemtaan gu rëy ci mooy saa bu ñu nee xasida rek wala xasaayit rek saa yu ñu ko waxee ñëpp seen xel dem ci xasida yi Cheikhul Xadim. te pourtant xasida bëri na lu jiitu Cheikhul Xadim sax bëri na ñu daan way ay xasida. sunu xasida gi ñu tiim muy Raaya dinañ ci fekk sëriñ bi di tudd ñeneen mel ni Kaab ak Hassan ak Busayr ak ñeneen waaye saa yu ne xasida rek suñu xel dem ci Cheikhul Xadim. kon xasida yi Cheikhul Xadim lañ bëgg a ànd ak yéen tàmbalee ko ci xasida gi tudd Saadatul Muridina fii amdaahi xayril mursalin. xasida gi nag ni ko tur wi junjee muy texeek murid yi jaare ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ni sëriñ bi mbooleem ñi nga xam ne jébbal nañ ci moom fàggul na leen ak texe te loolu nëbbu ko benn yoon ndax wax na ko waxati ko. wax na ci ay bind yu bari kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al azamu baadu. képp koo xam ne dafa aju ci man rek kooka dina doon ku texe te du dajeek lenn lu koy lor. waxat feneen ni taabuzi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul. coono ki nga xam ne dafa aju ci man daal suñu borom far na ko maanaam ki aju ci man dootul amati benn coono ak yeneen. kon sëriñ bi fàggul nañu ak texe ba noppi. kon moom la duppee xasida gi ne saadatul muridina kon mooy texek murid yi. yàlla nanu ca bokk nun ñëpp wala bokk sax yàlla nanu nangul sunu murid ndax buñ ca bokkee rek buñ bokkee ci murid yi rek ci texe gi moom nañ ci bokk. jaare ko nag ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fii am daaxi xayril mursalina. xam ngeen ni sëriñ bi bëri na ak maasam gu mu raw te la tax mu raw leen bokk na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax bëri na ñoo xam dañ daan tagg yonent bi xëy na ngir leneen beneen xarat beneen am na lu taxoon ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mën nañ cee jël misaal ku mel ni Kaab ibn Zuhayr. xam ngeen ni Kaab ci tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu mag yi la bokkoon waaye laataa muy tàmbali di tàgg yonent bi dafa am fu mu jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy Kaab daal da daan xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax lu ñaaw saa su nekk lépp lu mu xam ne lu ñaaw la rek mu wax ko def ko ci ay xasiidaam
ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ne Kaab daal ku ko gis na ko rey. Kaab bi mu déggee loolu daal di tàmbali di làqatu guddi di làqatu bëccëg. waaw nee na sama yitte guddi laa koy dox bëccëgee ma daal di làqatu daal di jël ak kaala muur kanam gi ba kenn mënu koo xàmmee mu daal di fexe ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaab bi mu fexee ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog ak moom ni ko yaa rasulallah wala ni ko yaa Muhammad dégg naa ne danga wax ne ku gis Kaab na ko rey. mu ne ko waaw maa wax loolu mu ne ko ndax Kaab bu ñëwoon fii ci sa kanam jégglu la ndax di nga ko baal. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw dinaa ko jéggal. mu daal di muri kaala gi ne ko man mii maay Kaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jéggal. moo tax Kaab way wayam woowu si woowa xasida googu mu tuddee unbitu am ñeneen ñuy wax nubbitu ma nga cay wax naan unbitu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu man kat dégg naa ñu naan yonent bi dig na ma ak dee wax na ku ma gis na ma rey waaye man xam naa ne njéggal moom lu ñu yaakaar la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mahlan hadaka alladi a'taaka nafilata alqur'ani fiha mawa'izun wa tafsilu ne ko dalal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na la yàlla jubal loola seen xeeti waxin la ñoom arab yi léegi nga dégg kuy wax ak yow ne la i'lam hadakallah wala i'lam shafakallah wala afakallah seen waxin la woon ne ko kon yonent saa sama dalal yàlla na la yàlla jubal moom mi la jox alquran daal di koy wax ci biir xasida ga laa taxuzanni yaakaar naa noonu la bay di tàmbalee laa taxuzanni bi aqwalil wushati falam azlim walaw kasurat fi al aqawilu waaw ne ko bul ma jàppee waxi rambaaj yi nit ñi wax yëpp sax du dëgg loola ngir seetal boppam la. kon Kaab foofu mu jaar ak yonent bi yonent saa salaam mën nañ ne da koo may geneenu dund ndax jéggal na ko ba tax kenn reyu ko loola mën naa moo tax Kaab di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu dee sëriñ bi nag moom li tax muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lu mel noonu te it du bor bu mu amee woon ba yonent bi fayal ko comme ñeneen ci ay tàggkat ñoo xam yonent bi foofu la jaar ak ñoom wala lu mel noonu ci àdduna moom nee na li tax may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du leen lu dul bëgg ko daani ila madhi nabi hubbu zaatihi nee na li tax may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sopp gu ma ko sopp rek kon nag moo tax mu daal di leen di raw ñoom ñëpp wax na ci biir xasida gi ne wa fi madhihi jaawaztu kaaban wa xassaana kon ci tagg yonent bi la rawee Kaab ak Xassaan ibnu Saabit waykat la woon ku daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ko sëriñ bi saxoo woon ci moom mel ni sax bor bu mu ajoo moom sëriñ bi ndax wax na ne damaa dem ba ameel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borub tagg maanaam lu ma ko tagg rek doyul lahu alayya li wajhillahi daynu sanaan dinañ ko gis ci biir xasida gi dama ko ameel bor boo xam ne borub tagg la maanaam mënuma deñ di ko tagg dem ba moom sëriñ bi xaaj ak dundam at mi bu dee fukki weer ak ñaar mu ne juróom-benn weer yi dama koy tagg mooy saxoo di ko tagg juróom-benn weer yi may julli ci moom kon léppam dañul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam a ngi woon ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi matxi sitta ca xasida gu ñuy wax mawaahibu naafi' fi madaa'ihi shaafi' kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook sëriñ bi waaw bu doon taxaw ci seen diggante ci tagg gi rek waxuñu sax bëgg gi waxuñu topp gi waxuñu sopp gi waxuñu roy gi waxuñu dond gi waxuñu lenn waaye tagg gi rek mën nañ cee yàgg lool kon sëriñ bi xasida gi ñu gën koo miin ci xasida ra'iya mi ngi tudd saadatul muridina fii amdaahi xayril mursalina li waral ra'iya gi nag mooy ñi jàng arut xam nañ ne xasida gu nekk day am lu ñuy wax xaafiya mooy la way wa daanoo way wi xasida gi way wi li mu daanoo xarafu raa la moo tax ñu naan ra'iya fi mu ne bu doon nuun la jeexee dañuy tuddee xasida gi nuuniya bu doon miim la jeexee dañuy tuddee xasida gi miimiya ba yeneen xaraf yi jeex xasida gi nag li mu jeexee raa la ndax dinañ ko gis sëriñ bi di wax ne qalbi lahu fii itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru xasida gi nag sëriñ bi mi ngi ko tënk ci baxru basit
benn la ci buxuur yi nga xam ne ñoom la ñuy tënkee way fukki baxru la ak juróom-benn am ñu ca yokk yeneen waaye ci gën a siiw bokk na ci basit tawil madid raml rajaz mutaqaarib muqtadib ak yeneen ak yeneen fukk ak juróom-benn la kin ci gën a miin ne moo ko sos mooy alxalil ibnu ahmad alfarahidi loola ñu jàng arut xam nañ ko. mu mel ni kon bu fekkee ne dañ koy dëppale ci ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi wala sax ñu ñëw ginnaawam daan jàng xasida ci kanamam mbaa ñu jàngal ko ay doomam mën nañ ko jël ne ñooñu ñu miinoon baxru basit lañ. buñ jëlee waa kër sëñ Masamba wala sëriñ Alxaaji Siise wala sëñ Mayib Gueye wala keneen ak keneen di nga gis ne jàngoon nañ ko njàng mu neex lool. ñu jël ci misaal ci sëriñ Alxaaji Siise nga xam ni moom da koy tàmbali daaj qalbi lahu finta bil jismi takraru li annahu lil huda wan nuri jarraru loolu mooy daaju sëñ Siise ci baxru basit nga xam ni kon sëriñ bi mi ngi tàmbalee xasida gi nag ci wax ju daw yaram wax ju raglu lool wax ju jara tiitaat ci kenn ku nekk tiit ci boppam incha allah xam naa suñu daje bii di ñëw ci lañuy dugg nag ci biir xasida gi tàmbali bayit par bayit liñ ci mën a leeral suñu kéem kàttan incha allah ñu leeral ko waaye niñ leen ko waxee woon rek sëriñ bi nag la mu ci namm te jublu ko moom rek ak boroomam ñoo ko xam. noo ngi wàccee foofu suñu kàddu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi jégalu bu baax a baax tey dogal ngant mboolem borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñoom ñuy teewlu ci biir daara ji noo ngi nuyu suñu soppe bi sëñ Isbu Thiam sëñ Talla Diop gis nañ léegi mu dugal vidéo noo ngi koy nuyu bu baax di nuyu sëñ Cheikh Thiam ak mboolem kilifa yi ci biir daara ji sëñ Mor nu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm soxna Mariama Bayo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ngeen. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.